salaamaaleykum mbokki internet Bass Thiam Louga ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziare te nag ñu leen nuyoo fii ci Touba Djinatoul Mahwa kër Serigne Mourtala Mbacke mu Serigne Saliou njaboot Serigne Saliou Mbacke ki nekk Louga te Serigne Ibrahima Dramé nekk sa bopp ba ànd ko ak Serigne Pape Samba Ndiaye mi nga xam ne moo jëruñu Serigne Mourtala mu Serigne Saliou si diwaanu Louga ànd ko ak Serigne Djili Lo mi nga xam ne mooy jëruñu bustaanu Xelkom ànd ko ak Serigne Bouba Saliou mi jëruñu fondation Sopp Serigne Saliou ànd ko ak Serigne Khadim mi nga xam ne mooy jëruñu ànd jafe Serigne Saliou njaboot ko yëpp àndandoo tey jii togg ay xéwal di ay berne indi ko fii Serigne Mourtala mu Serigne Saliou ngir mu yóbbu ko ci daara mi nga xam ne moo nekk diggante Njàppandal ak Ngaabu ak Xelkom liggéey boobu nag dara du la si incha allah lépp lu si am rek ni la ko war ngeen suivre ko seen YouTube Bass Thiam. ak salaam. sant bu baax. daaw tey boo ñëw résumé liggéey bi. ak njariñ loo ñuy wax. waaw jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou Serigne Saliou amul morom Serigne Saliou da lay fekk fi nga nekk di la defal di la teral te du la ko yëgal jërëjëfati Serigne Saliou waaw mu mel ne ndogu yi de yi nga xam ne mu ngi jëm ci Serigne Mourtala mu Serigne Saliou ñoo ngi ci ñaan tawféex ak barke ci Serigne Moustapha Saliou waxoon ci buñ jëloon Xelkom di ko jaayaat ko jaay koy tubaab ka fa ñëw jëf fa nee la barke ba Serigne Touba waxoon ci Xelkom boo dikkee dina la daal ñoo ngi ñaan barke boobu yàlla bu mu réer waa Louga ci barke borom Touba ku ci jëf ak ku ci jëful ku ko xam ak ku ko xamul bernde yi nag sant nañ ci Serigne Touba baax a baax a baax waaw di sant nag jëwriñ yi nga xam ni ñoom lañ ko àndal muy Serigne Ibrahima Dramé Serigne Djili Mbacke Baye kii Sambu Pape Sambu ak ñoom kii Seck Cheikh Gaye Seck waaye li ci gën a jiitu nag mooy bu ma ci gën a neex mooy ñi nga xam si ñëpp ñu ñoo ko bokk ànde ko muy waa kër Serigne Saliou mu mel ne jëf ji nag sell na lool barke Serigne Touba gaa yi jëf nañ koog yéene mu mel ne nag togg nañ juróom-ñaari cin yooyu cin bu nekk am nga saako soble yu teg juróomi kilo mooy cin lu nekk am nga fanweeri kiloy soble am nga ñaar fukki kiloy pomme de terre ak benn am nga fukki ginaar defar nañ ñaari xar te wax dëgg yàlla ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu la ci amee mooy xol bu sell bu rafet bu laab mooy bëgg gi ak yaakaar gi ak doyloo gi gin bëgg sëriñ Saliou moo tax saa su ne bu ne acca rek ñu daal di bokk ñun ñëpp rek daal àndandoo jëfandikoo bu rafet waa bu sànn Xelkom it ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax ndax soxna yaa ngi nii ñoo ñu ànd togg gi ñoo ngi ne di raxas ndab yi waa kër Serigne Mourtala mu Serigne Saliou ngi fi waa fondation ngi fi waa ànd jëfal Serigne Saliou ngi fi mooy ñëpp koo xam ne yaa ngi ci biir Louga di wootee liggéeyal Serigne Saliou rek yaa ngi ci liggéey bi waa quartier kër Serigne Saliou ñëpp ngi ci liggéey bi mooy kenn desul. léegi bu ñu bëggoon a xam liggéeyu daaw ba ak liggéeyu ren bi. am na doole liggéeyu daaw bi moom neex na lool waaye bu liggéeyu ren bi da koo gën. daa gën sax ndax liggéeyu ren bi mooy dërëmu kenn demu ci lu dul ñu yaakaar Serigne Saliou ak soppe yi mooy kenn ku nekk ci kuréel yi nga bokk ci ci groupe yi nga bokk ñun rek ci groupe bu saan groupe bu ndaw bi nga xam ni fukki nit ak ñeent daanaka liñ bëggoon lépp ñoom ñoo ko def bi ñu xoolee que Serigne Saliou mooy Serigne Ibrahima Dramé mooy nin ko bëggee noonu la defee kii Sambu Pape Sambu mooy ni mu ko bëggee noonu la nekkee sëñ Djili Mbacke ñëw na kon liggéey bu ñu ciy waxtaanee Serigne Touba ñu wax ba mu yàgg lu bokk ci Serigne Touba teew mooy wane na ne liggéey bi sell na baax na rafet na sëñ Xaadim ñoom ñëw na indi nañ seen i bu mburu indi nañ boisson bi ñoo ngi xaar waa fondation Serigne Saliou ñoom ñëpp ñoo ngi leen di xaar waaye santaat nañ Serigne Touba baax a baax a baax liggéey bi daal yàlla nañ ci daje te tawfiixu Serigne Touba waaw sant nañ nag mooy daal bu déwénee ak jàmm incha allah rabbi bu déwénee ak jàmm incha allah rabbi mooy kenn ku nekk fi nga nekkoon nga romb ko ndax ren dañoo waxoon ni na kenn ku nekk jëf 120 000 muy togg ñaari mbana léegi nag bu déwénee ak jàmm nan xam ne groupe ñi ko séq kenn ku nekk ñoo ngi lay laaj 200 000 francs 200 000 nga xam ne léegi gaasuwaal ak lépp ci lay bokk gaasuwaal ak lépp ci lay bokk wax dëgg yàlla jëf yi moom sant nañ Serigne Touba baax a baax ñaan sëñ Djili Mbacke mii nga xam ne si nii moo fi Serigne Touba ci sunu biir mu yàgg fi loolu te wér ci barke borom Touba jërëjëf
sëñ Cheikh Gueye ñu ngi lay nuyu. waaw sëñ Bass Thiam ñoo lay fay nuyoo. di la ziar bu baax a baax. ñoo lay delloo ziar bi. tey ñu dajaloo fii. yaakaar naa ay at yu bëri. war naa man ñaar fukki at suma juumul. waaw. mooy ndog yi ñu togg Louga di ko yóbbu. sëñ Mourtala am sëñ Saliou. dëgg la. te njaboot sëñ Mourtala bi nekk Louga jiite liggéey boobu. dëgg la. dañ ko doon résumé. waxuñu njëriñu liggéey bi loo ñuy wax. njëriñu liggéey bi. waaw. njëriñu liggéey bi moom suñu borom moo ko njëkk a wax. innamaa nud'iikum li wajhillaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wa laa shukuuran. innaa naxaafu min rabbinaa yawman abuusan qamtariiraa. fa waqaahumullaahu zaalika al-yawm. maanaam liggéey bi liggéey la boo xam si nii dañ koy liggéey tudde ko sëñ bi waaye bu dee sëñ bi rek yaakaar naa liñ ciy jëfandikoo ci wàllum xéwlu mën naa néew lool ndax lii at mu jot buñ ko yóbboo sëñ bi ba ko gisee ba naw ko ba sopp ko ba rafetlu ko lam ci xalaat mooy ndongal daara la du ci xalaat boppam moom du ci xalaat këram ndongal daara yi rek ndax ñoom liñ jagle seen lépp a jag waaye liñ gën a jagle ak liñ gën a baaxle ak liñ gën a fonk ak liñ gën a naw ak liñ gën a sopp loolu duñ ko bàyyi seen kër loolu daara ja rek ndax daara mooy seen lépp liggéey bi saa su nekk buñ ko defee bu na àgg ba sëñ bi xool ko ba rafetlu ko la ci ëpp dañ daan wax ba nuy soog a doon wax ban dëkk ngeen demoon daaw ñu ne ko fii leen demoon mu ne tey dem leen fii bu déwénee ñu ne fu ngeen demoon daaw ñu ne ko fii mu ne kon dem leen fii ba am at ñu mën a ba am at moo xam ne mën na dem ci ñaari barab mu ne tey mu ne na ngeen fexe ba mën a dem ñaari barab wala bu ngeen ko mënul bu déwénee na ngeen fexe ba def ñaari barab ba ngeen di xel ko mit ñàpp nal na am te yaakaar naa fi ñu toll nii tembe tey gën naa yaatu moom ndax tey ñoo ngi yaakaar ne fi suñuy bëgg fépp fu mu àgg fa dana fa àgg su bëggoon faneen it dañuy wàcc pour mu àgg faneen rek waaw noonu la liggéey bi doon doxee waaw. fi ñu koy yóbbu muy si daara loolu wax si daara. daara yii daara kay waxuma la sax daara waaye maanaam togg ñam jox ko doomu aadama rek ndax Sëñ Tuubaa ne taalib bu ne sarax añ ñun ko am yàlla jox la waxuma njaboot gi nga xam ne moo togg añ bi de wala soxna sa nga moo togg añ wala borom kër bi nga xam ne moo joxe dépasse bi waaye ki nga xam ne maanaam dafa ñëwoon ci kër gi ngir liggéey rek moo xam liggéeykat bu góor wala liggéeykat bu jigéen jottali sarax boobu dong boobu doon yalwaan sunu borom dana ko boole juróom-ñaar fukki malaaka bu ca ne ko bindal ay yiw ba keroog saa di taxaw kon ñi nga xam ne seenu dërëm wala seenu ñaq tabbi na ci liggéey bi seen xol war naa sedd seen xol war naa dal ndax liggéey bi maanaam buñ ko yóbbee ca tool ya xeet mu ne mën na ca barkeelu askan mu ne mën na ca barkeelu ku baax mën na ca barkeelu ku defar mën na ca barkeelu wàllu yu mën na ca barkeelu ndax foofu moom ñu defaroo rek ñoo fa nekk barab bu defaroo nag boo xam si ne ña fa nekk ñëpp defaru nga jël fa dugal fa soo ñàq kon jël nga versé nga ci banque boo xam si ni du réer mukk ndax liggéey boo xam si ni dañ laa wax lii de bu àggee incha allah taala ngaa bu la jëm ak njàppandal ak daaree xelkom ji nga xam ne mooy alimul xabir ak daaree xelkom ji nga xam ne mooy daaru tanzil ak daaree xelkom ji nga xam ne mooy daaru minam mu nekk xeetu daara yoo xam si ni ma la ko mën a waxee ci xam-xam ak ci gis-gis moo nekk daara yi gën a roqee ci biir xelkom booy seen moo nekk bu dee bee daa penkoo loolu bee sowoo loolu bee nday joore loolu moo tax daanaka ñooy daara yi gën a roqee bari na ñuy jël ay ndogu ak i xeetu mel ni ci weeru koor di ko yóbbu ci xelkom waaye ñoo ci bari boo àggee xelkom boo nee daara xudóos ngi nii wala nga ne beneen daaraa ngi nii xelkom nga jëm dugg nga ci daara xelkom ndax da nga mën a romb waaye daara yi nag njabootu suñu Murtala la te ñuy taxawee liggéey bi ci pas-pas bi mu amoon ak tàmbali bi àggul woon sax xelkom biir Touba la woon daa màgg ba àgg xelkom rek waaye Touba la tàmbale woon ca Daaru Minam ca kër suñu Murtala ga woon Daaru Minam waaw diggante 2001 ak diggante 2002 ak diggante l'an 2000 ci la liggéey bi tàmbale woon nga xam ne daanaka booba ku ñuy wax Pape Sama Ndiaye di taalibe sama Murtala mu Sëñ Saliou nga xam ne moom mooy taalibe bi njëkk a jébbalu ci moom ci lañ xam te dëkk Louga nga xam ne ba muy jébbalu ci moom sax daanaka ci wàllum at seen at su réewul woon ci wàllum at ci saaxir ci liñ ci mën a wax nga xam ne ba mu koy njëkk a def la mu togg matul sax juróomi ginaar wala bu ko matee ëpp ko nga xam ne ci garage bi la jël oto dem nga xam ne booba daanaka garage passe bi seerul woon 2000 francs rek mu dugg 2 heures daanaka àgg 5 heures sëñ bi maa ngi nii sëñ bi ne ko la ma mën a ndogali laa lay indil loolu rek sëñ bi loolu ñu di ko def ba at yi soreegul sax am na ci at moo xam si ni at ma ko njëkk wala ma ca topp man ci laa jëbaloo ci sëñ bi ma jëbaloo ci sëñ bi nag boobu ba léegi maa ngi koy ànd ak moom waaye xam naa passeport bu mu ci am xam naa passeport bu mu ci am
xam naa yéene gi mu ci am te pas-pas boobu ak yéene jooju xëy na moo ko jural li tey ndax xam naa ne lu kenn nit daan def mu dem ba mbooloo di ko def mën nga caa jàng ne yàlla nangu na ko waaye mën nga caa jàng ne ka ko yenoon suñu borom yenoon na ko waaw waaye daal lii moom xéewal ak mucc ak tawféex mënu ko weesu. sëñ Basiru ñu ngi lay delloowaat am nuyoo bu baax ginnaaw bi nu sant yàlla tabaaraka wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam gërëm Seyxul Xaddim Serigne Saliou ñaanaat ci barkeb Sëñ Touba Serigne Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi loolu te wér di ñaan ci barkeb Seyxul Xaddim Serigne Cheikh Ahmadul Mbacké ibnu Serigne Saliou Mbacké suñu borom yàggal ko fi te wér ko moom njabootu Sëñ Touba gépp ak njabootu Serigne Saliou gépp sëñ Basiru comme ni nga ko gisee nii rek noonu rek la liggéey bi demee ñuy santaat yàlla ginnaaw bi ñu ko fekkee waatee ren ginnaaw bi ñu ko fekkee at yi passé yëpp yàlla dimbali ñu fekkewaat ko ren suñu borom dimbali ñu ci kàttanam googe nga xam ne nii lottu ci dara fekkewaat bi ñu ko fekkee ren mu dimbali ñu ci kàttanam ma fekkewaat ko déwén boobu waa jëf ji dana gën a yokk fay gi dana gën a fulu incha allah waaye santaat nan bu baax a baax ndax it bu fekkee da ngay jëf-jëf joo xam ne ni daa dëppoo ndigal tout ça boo ko jëfalee ka nga ko jëfal xolam sedd ca ak cant rek la ca war a góorgóorlu te mooy liggéey bii at mu jot ñu ànd daje ñëw fii ci kër Pape Samba mi nga xam ne nii mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu Serigne Saliou Mbacké fii ci Louga waaye noo ànd ko barem njabootu Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi kenn ku nekk xam la war ci si liggéey bi nga da ca bay sa waar te dama ne joxe ba joxe jeex joxe aw ñam te di ko jox ko soxla moo ëpp ab yool waaye daa mel ni jëf jib dafa tàbb ci loolu mooy ndogu yi nga xam ne at mu jot ñu taxawal ko ci barab bi def ko yóbbul ko Serigne Mourtada ba mu xool ko ba gërëm ko ñu doo ko yóbbu ci daara mi moo xam xel koom la moo xam yeneen daara yi nday muy jàppandal na ma ko daan waxee rek dama ko waxee woon daaw noonu laa koy waxee nee naa liggéey la boo xam ne nii de ku dundutoon daara xam li fa ne donte sëñ bi mënal na ko boppam itam am na loo xam ne ñun la war ndax damay faral di wax ne am na at yoo xam ne nii de saa bu masaan gis oto jóge Touba wala ñu seen luy riir wala ñuy seen ab lampe suñu xel dem ci len lu dul ndax ay ndogu jëm si wu fi donga bu toll foofee nag nga togg ay togg nii mu togg yi mel yëkkati ko yóbbu ko ci daara ja yóbbul ko yow war ngaa xam ne payu yàlla faaw mu ruus ci sawet ñoo ngi sant bu baax nag jëwriñ sëñ Ibrahima Dara mi nga xam ne moom lañu àndal liggéey bi ak mboolem soppay Serigne Saliou yi nga xam ne moom lañu àndal liggéey bi moo xam bu sànn xel ko moo xam soppay Serigne Saliou fondation yi moo xam ñëpp rek ànd jëfal Serigne Saliou ñoom ñëpp rek kenn ku nekk rek yëkkati sa alal nga def ko ci ngir jëm yàlla jëmi Serigne Touba kuy liggéeyal ko am fay nag waroo sonn waroon na gën a takkatoo ba déwén mu gën a yokk ndax war naa passé fii itam nag kuy dox ku ne soo soñoon doxin ko dana gaaw te bokk na ci doxin bu gaaw mooy fexe ba say jëf bëri comme na Cheikh Ibrahima moo waxoon ne looy jëf rek daanaka ci sa gaal lay ubbe te Sëñ Tuubaa moom gaal googee te kenn mënu ko yotaan te kenn mënu ko yàq te bu ëllëgee dana di parti gaal kenn ku ci amoon wàlla jël ko fexeel ba say jëf bu àggere ba bokki jëf yàlla di gërëm kon lii waa Louga def lu am solo la noo ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa bu déwénee yàlla na yokk di ñaan ak a gërëm la sunu sëriñ bu baax bi sëriñ Jili Mbàkke Penda mi nga xam ne moo ànd ak ñun liggéey bi di sunum sëriñ Saliou ci sunu biir di sunum sëriñ Saliou sunu biir di Sëñ Tuubaa ci sunu biir ndax surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu ko mu doon ci ñoom dañ lay jàppe Sëñ Tuubaa kon ñoom sant nañ ko ñaanal nañ ko sunu borom yàggal ko fi te wér di siyaare bu baax ak di la ñaanal Mamadou Bassirou bu Louga ndax liggéey bi bu yaatoo baag fii grâce à yow maanaam def nga ci joué nga jurul bu rëy rëy boo xam ne nii Louga bas bu Louga kenn ku nekk xam nañ ko ci yaatal gu mu yaatal liggéey Sëñ Tuubaa bi yàlla na bokk ci jumtuwaay bi nga xam ne nii mooy yaatal liggéey Sëñ Tuubaa bi ba am ci ngërëm fépp fu ñuy dégg scène ba télévision yàlla na site bi dem ba àgg fa bay jëriñ jaam yàlla yëpp ci barke Sëñ Tuubaa kon nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen dem Touba siyaare Serigne Mourtada mu xool ko ñaanal ñu dugg xel kom ak njàppandal séddale leen ndogu yi ci kàttanu Serigne Saliou ñoo ngi ñaan li gën ci ñun yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal dëppale ko mboolem li ñu gënal sëriñ bi daal la mu waxoon ne ardun safihun murabbin waarihun jërëjëf yaa saali alqalbi kullan fee ca xel kooma ardun munawwirun xalbal muslimina bila sakkin faman sakkali na dem ba xel kooma ginnaaw xam nañ ne mooy soosu sell ña fa nekk ay gone lañ yoo xam ne yàlla ak Sëñ Tuubaa rek la ñuy liggéeyal ay jànkat alxuraan leen ay jànkat xasida leen yi xëy ci tool yi di wàcc lañ kuy jëfal na ku am ngërëmal yàlla sa xel war naa sedd sa xolit war naa dal baax a baax kenn ku nekk itam la nga war a góorgóorloo mooy at mu jot loo ca def bu déwénee nga jëm cee def lu ko kawee waaw ndax la sëñ Cheikh Gaïndé Fatma moo waxoon lu yokkuwul li mën a wàññeeku te bu fekkee fan yemal nañ yem kon yokkuwul kon ak yokk war naa am yàlla na yàlla gën a nooyal suñuy xol ci joxe addiya takkatoo ànd liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ci booloo ñoo ngi ñaan ci barke Serigne Saliou Mbacké yàlla nga ko fekkee at yu bëree bëri te bu kenn manqué te yàlla na ñëpp wér te yàlla na ñëpp am xéewal mu ci def ci barke Sëñ Tuubaa
wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa salaamaaleykum. waaleykum salaam. dama bëgg nga nuyoo présenté wu. waaw asalaamaaleykum man la soxna Soukeyna Dimé bustaanu Xelkom. waaw maa ngi jóge sanc bi sud. di leen taxawaay bu rëy bi ngeen am jëm ci waañ wi toog gi ñu toog pour mu jëm sëñ Mourtala mu yóbbu ko si donga daara nekk Xelkom lan nga may wax si liggéey boobu. liggéey bi ñun ay murid lañu. nde murid moom ndigal rek lay jëfee liggéey bi moom daf ñoo war moo tax ñu di ko def. ñu boole nag daayira yi nga xam ne ñoo nekk Louga ñu war a togg ndogu démb ba léegi ñu ngi ci ñu war a togg ndogu yóbbu ko Xelkom yàlla defal nañu sutura ba nu xëyee ba démb ba tey ñu ngi fi ndog yi pare na fi mu toll ñu ngi ci wàccaay yóbbu ko. soo doon wax jigéen rôle am si islam waaye rôle am si daayira yi si liggéey seen Xaadim jigéen moom moo njëkk a gëm moo njëkk a dugg ci lislaam ndax jigéen a njëkk a gëm Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam Seydina Mohamed moom soxnaa ma ko njëkk a gëm rôle bi jigéen ñuy joué mooy li nga xam ne ba jigéen dee jigéen ba léegi ñu ngi koy def ñoom ñooy kenn mi ndax bu ñu àndandoo ci daayira yi di liggéey li góor ñuy def ñoom it dañ koy def li ñuy sas góor ñi dañ leen koy sas ñuy joxe di liggéey nag takku di def daayira chaque dimanche wëlbatiku nag lépp loo xam ne sas nañu ko rek jaayante bu ñëw rek dañ ciy dugal suñu loxo boole kook ñëw nag àndandoo ak ñoom bu togg taxawee ñoom ñooy togg waaw. ni waañ bi demee woon ci togg yi. waañ wi de wax dëgg yàlla togg nan 74 ginaar am nañ ko muy juróom-ñaar fukk ak ñeent ak benn gàtt bëy ak benn gàttu xar togg nañ ko togg def ko ay tufe am nañ juróom-ñaari mbana tufe waaw moom la ñu yóbbu ak benn mbana miche. macha allah bu amoon message booy laajee sa mbokk jigéen ñi. ñu góorgóorlu ci yoonu Serigne Touba bi ndax moom rek a fi nekk Serigne Touba moom amuñu lu ko ëpp nan góorgóorlu ci yoonu Serigne Touba bi ndax loolu rek fi nekk te Serigne Touba moom ku ko liggéeyal rek mu fay la. kon nag na jigéen ñëpp góorgóorlu ndax la ñuy demee ca sabar ya di dem ca ndawraab bi ni liggéey ci yoonu sëñ Touba bi te xam ne tey jéem a roy ci soxna Jaara waaw. te di leen siyaare di doon ngànt bu baax ci kaddu yi nag waaye comme ndigal la rek fal isnu sartun fii xabooli sax ni nangu jëf jëpp ginnaaw di tënk ci ndigal rek mën naa doon ngëneel noo ngi santaat yàlla mi nga xam ne moo nu dimbali ñu teewu fi ren te daaw it teewoon nañ fi ak at ya ko jiitu loolu santaat nañ ci yàlla bu baax a baax ndax boo ko neexoon ci kàttanam doonu fi teew ndax daaw bi ñu koy def fii am na ñu doon dund nekk ci kaw suuf te ren fekku leen ñu ne ci kaw suuf te yàlla moo ci jëfandikoo coobareem waxtu wi daaw bi ñu koy def am na ñu fi nekkoon amoon ak wér te tey jii fekku leen ci ak wér kon ginnaaw yàlla dimbali nañu ba nu fekkee war ko te amuk wér ñun war nañoo dellu sant yàlla te nun kenn ku nekk ci nun jëfaloo yàlla lu tax mu bàyyi la fi nga amuk wér wala mu bàyyi la fi sax ngay dund kon xam nañ ne kon lenn lu ci nekk ci coobaram rek la ko defee ku am loolee ci yàlla nag war nga ko santaat bu baax a baax waaye santaat sëñ Touba Serigne Saliou mi nga xam ne nii moo tax ñuy sonn guddi moo tax ñuy sonn bëccëg te kenn ku nekk xam na ne sonn na ci sa jëmm lu jar nga jël si lépp jox ko kon kaddu yi moom du bëri waaye santante képp lay doon mu bàyyi ko ci jëwni sëñ Ibrahima ci ndigalam lañ koy yëkkatee santaat nañ bu baax a baax mbooloo yi fi daje ñëw fi moo xam Miftahun Nasir la bi sëñ Ibrahima jiitu moo xam daayira soppe Serigne Saliou Serigne Khadim Fall moo xam ànd jëfal Serigne Saliou moo xam itam fondation soppe Serigne Saliou ñoom ñëpp kenn ku ci nekk màcc nga jël sa alal def ci li jamono naqari ak jamono xat-xat lépp xam nañ seen yéene jëf ji nag lenn ci tuutut amul lenn lu ci tuut damay faral di wax ne diggante Serigne ma si sa ndongo ak Cheikh Ibra Fall dong war naa misaal taalibe bu nekk ne waroo jëf ci Serigne Touba lu rëy ba nga yéem ko waaye waroo cee jëf lu tuutit ba nga xeeb ko waaye nag bu yokkee rek mu gën a baax damay faral di wax ne mbooloo yi fi nekk bàyyi ko ci fu ne tey ji soppe Serigne Saliou yi nekk ci biir dëkk bi liñ gën a yittewoo ci seen ànd mooy nekk benn di yëkkatindoo di defandoo gis nga li ñuy wax naan wenn say bu ko kenn rek yanoo mën naa diis waaye buñ ko séddalee kenn ku nekk am lu mu ca yenu yàlla seede na ne coono diisaay ba kenn du koy kinun kon ànd nekk benn la alxuraan digle waxtasimoo bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu kenn ku nekk xam ne ko ci noonu kon ànd te nekk benn te bañ a teqalikoo rek mooy li ñu jëriñ teg mbooloo aljamaatu rahma mbooloo mooy yërmande yàlla seede na ne sunu àndee boole sunu bopp giñ naa ci suñ tuwaane pàkk bi nu taxaw lépp luñ fi bëgg a defal Sëñ Saaliw mën nañ ko defal ndax kenn ku nekk sëñ bi jëfal na la ci sa jëmm loo xam ne yëg nga ko ba war nga ko mën a delloo njukkal gi nag moo waral saa bu lu mel nii xewee kenn ku ne dagg sa yitte loo am def ko ca loolee na daa war a jëm kanam ndogu yii fii mu toll neex na lool waaye war na ko mën a passé nag te nun rek noo mën a tax mu passé foofee mboolem moo xam ay oto
moo xam bépp jumtuwaay boo xam ne nii war naa jëm ci jëlee ndogo yi fii yóbbu ko Xelkom nanga ni war naa fekk nu dépassé ci lu bëri waaye nag xëy na ab tàmbali day sew ak njëlbeen ñaare bu naree baax rek mën naa sew waaye mujj ga la ñaan su borom taw feexal ñu ba lañu bëgg ñu def ko ci Cheikh Ibrahima nee na sant nañ ñëpp ci kadduk Serigne Djily mi nga xam ne nii mooy sunu Serigne mooy sunu jëwriñ te fu mu toogee ci jotaay bi barke Sëñ Tuubaa suñuy xool nangu na ne moo fii Sëñ Tuubaa ci noonu moo fii Serigne Saliou ci noonu waaye moo fii Serigne Cheikh ci noonu ndax nu ànd liggéey bi te cër bi ko suñu borom joxit jël na ko teg ko ne jël cërub donga bi di ko doxee ñëpp te loolu mooy ak taalibe kon sant nan bu baax a baax di ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu téwér di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa yéen a jëm am ci liggéey Seexul Xaadim suñu borom dimbali ko sant nan itam soxna yi ndax ñoom ñii rek kenn demul ñu des ca suba lañ fi ñëwoon 7 heures ci suba ba léegi ànd ak ñun liggéey bi di yëngu ak a dal te ba noppi ñoo ngi ñi toog fa si ne ànd ak ñun ci liggéey bi yóbbu ndog yi te loolu kenn ko xam ne pas-pas la fi koor ak ni mu tànge ak ni mu xatee jamono ñu am pas-pasub jóg ca fajar ànd ak ñun liggéey bi ba waxtu wi taxul ñu noppal seen i cër fa si ne ànd ak ñun yóbbu ko jox ko Cheikh Mamadou Mourtala moom Serigne Saliou loolu jëf ju rëy la sant nañ leen bu baax a baax nag waaye nañ ci gën a góorgóor ba bu déwénee ngir yàlla fii nu toll ñu passé ko kenn ku ci nekk war ngaa jëf lu rëy loo xam ne mooy tegtale ne liggéey bi bëgg nga mu dem ci kanam dama bëgg nag loolu ñu taxawaat ci bu baax a baax fas yéene bu déwénee ñu yokkaat ci liñ man doxaat ci doxin woo xam ne nii ku gis jëf ji xam ne fan bàyyeekoo yëg nañ li leen Serigne Saliou defal liggéey bi daa dem ba toll foo xam ne nii Pape Sam moomatu ko Serigne Ibrahima moom moomatu ko kenn moomatu ko ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn ku nekk nag doxin wa nga ci war a doxo mooy jàpp nga ne tey jii bu doon sa añub kër na nga koy fexe ba mu taar rafet neex nga doxee ko noonu nañ gëm ne lii liggéey Serigne Saliou ñëpp ko bokk barke Serigne Saliou moroodewul moom li ko may lii sëñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ko nee na li ko may lii moom Serigne Saliou ba xol yëpp maasa jublu ko moom Serigne Saliou moroodewul te deful woon ñi ko jiitu wujju daal la nga diine ba am permis bi doon ci safoor kon nag tey mooy dawal ku dawul fab say bagage na ko am doo dem te doo jegle fii doo jegle fee fa sa boor kon nag pas-pas bi mu amoon toppee ko Sëñ Tuubaa di liggéey ba am lii képp ku ñuy tudd di ko tudd na nga xam ne am nga wàll ci jëmm wu rëy yéen ñii de kenn ku nekk barab ba nga nekk tax ñu tànnal la nga bokk ci liggéey bii boo amutoon ab cër ci Serigne Saliou kenn du la tànn nga jóg ci liggéey bii kon war ngaa gëm ne lii nga nekk di ci jëf Serigne bee la ko defloo ku nekk ci alal joo xam ne nag mbay ma lu rafet bu ëllëgee yaa koy añoo war ngaa gën a góorgóorlu baax a baax giñ naa ci Serigne Saliou Mbacké lii ñuy bay bu ëllëgee ñun rek ñoo koy añoo saayir si nag day mel ni sëñ bi la ñuy jëfal waaye suñu bopp képp la ñuy jëfal ndax yàlla seet na ne la sëñ Moussa Ka waxoon ne lu waay di bay lekk ci rem bay leen ci Ahmadou Mbacké kon nag nañ gën a góorgóorlu gën a boole suñu bopp gën a kii li war sëñ Ibrahima ci liggéey bi moo ci war ki ci gën a tuuti ci liggéey bi nan ko bàyyi xel bu baax a baax te bu ñëwatee ñu jox ko yitte at fukki weer ak ñaar la yaakaar naa ne suñu demee ba benn weer des yi war nañ cee taxawaay woo xam ne nii su ñëwatee danañ xam ne waa kër Serigne Saliou liñ doon togg fi ngir yóbbu ko Xelkom kat waxuma la Xelkom waaye feneen sax war nañ ko mën a jëriñoo ñun war nañoo passé oto bu ndaw bi nag dañu waxante dëgg dañoo war a dox aw doxin nag te doxin yi kenn ku nekk ci ñun bu doxee rek dana feeñ ci liggéey bi bu ko kenn rek gàddoo mën naa métti mais bu ñëpp àndee mobilisé wu kenn ku nekk góorgóorlu def li nga mën def li nga mënut Sëñ Tuubaa moom loola jom loo mënut képp la ko ci mën a may loolu la jom ci Sëñ Tuubaa li nga mënut képp la ko ci mën a may kon doxin wi rafet na lool rafet na dañuy wax ne aw fas bu dee daw te déggul ali moo wàññiwu xelam moom balaa moo sori soññee bi lépp nekk ci aw yoon la ku nekku ci aw yoon kenn mënu laa soññ kon nekk ci aw yoon ak jëf ju rafet moo tax liggéey bi dem ba toll fi mu toll sëñ Ibrahima nee na sant na mboole yi fi daje moo xam góor ñi moo xam jigéen ñi ànd nañ boole seen bopp te yàlla Serigne Saliou képp tax boole wu leen seen bopp Serigne Touba leen boole yaa rabbi xal muridiina maha fii isnikal xasimi wasam lañ maha kon boole wu leen seen bopp Serigne Touba leen boole kon na Serigne Touba moo ñu boole nañ ànd rafetal ànd bi te ànd nekk benn bokk bëgg bokk bañ te ànd dox ci liggéey Serigne Saliou ba keroog ci am ngërëm sant nañ bu baax a baax képp ku fi teew yàlla nga fi teew déwén te boo fi teew yàlla nga wér te it yàlla nga yor ñaar yooyu daa jik am murit boo xam ne bu làmbee daa war a daj su yëngutoo yu jóg daa war a xam ne mi ngi kàttanu wér ndax sëriñ bi moom boo wootee nga bëgg a dem faw ak wér la ko mën a may sëriñ bi boo géey jëf nga làmb sa poos faw ak yor moo tax nga ñaar yi mën ta ñàkk suñu dund bi yàlla na ko yàlla fagul ci barke Serigne Saliou ñaan na nag yéen ñëpp ngeen ñaanal njabootu Serigne Saliou Mbacké gi commencé ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ba ci Serigne Mourtala mi di am caat kenn ku nekk mosoo desal dara kenn fagulu ci sa bopp dara ñoom ñi kenn la ci Serigne Saliou wutalul kër xanaa Serigne Mourtala mi di am caat képp la ci mas fagul kër waaye amul ko ci Serigne Saliou mas a defal dara kenn ku nekk dalaa wan ne la fii ma fa tolloon ci Serigne Touba bi ma jógee di sanc lu mbel sayel gee laajte wu Serigne Touba am suuf laajte wu Serigne Touba ami dongo jëmi boppam la génne woon rek dem wutu dara loo xam ne nii da ko doone ci Sëñ Tuubaa doone mbubu mii la Sëñ Tuubaa doone daara ji la Sëñ Saliou doon na ci Sëñ Tuubaa wala taalibe yi la doon na ci Sëñ Tuubaa mukk ci àdduna te ñun ñii ñu ci bëri am na kenn ku nekk am na loo doon na ci sa baay mu jóg walanteeru moom képp liggéeyal Sëñ Tuubaa ba liggéey bi toll fii liggéey bi ndam ñu ci taw fee xam ñu soobu ci nan gën a góorgóorlu baax a baax fi may tëjee mooy la Moustapha Gueye waxoon Sëñ Ibrahima Dara mi xam na ko ba bi sëñ bi ñëwee Daaru Alim fekk ko fa mu ne ko mag nga ne woon ci kër Sëñ Tuubaa mag nga nekkoon ci kër Sëñ Tuubaa bi ñu topp Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal jamono daa naqari woon ñii benn bubu lañu amoon ñii ñaari bubu lañu amoon seenu lekk neexutan amuñu woon tëdduwaay yu baax
te daanaka la leen bàyyi woon ci kanam Sëriñ Tuubaa kan ngërëmul yàlla képp la daan ne ko sa daara yii nga tabax dangaa tabax daara yi indi fi ay lal indil ñu ndox mu baax indi fi sax ceeb ñu di ko lekk te loolu mosuñu ko bàyyi xel ci suñu dund te la bàyyi woon mag ñi kër Sëriñ Tuubaa moo ñu bàyyi sa kër gii Sëriñ Saliou dana ko yoonu murit foo ko doogee doxal tabul gestu yéen fii ngeen ko doxee ku ko sàkkoon na ko mag ñi doon sàkka da nga ko amee nañ ko doon amee kon nañ gëm ne la woon fi démb moo nekk tey dara woon ne ko ci di ci benn baat rek buñ ci wax boo xam ne dañ koy profité di ko fàttali muy li sëñ Mountakha li ma dégg sëñ Mountakha di ko wax ne Cheikh Mouhamadul Bassirou bàyye moo ko waxoon ne ko Sëriñ Tuubaa moom am na ful fu ko waaye toll rek mu toll foofu ñun ñëpp nag léegi ku bàyyi xel loolu doo am benn jafe-jafe ñun daal nañ xam ne nit ku nekk boo nattee sa bopp ci Sëriñ Tuubaa ni nga toll ba nga mën a waat ne yaa ni toll waaye Sëriñ Tuubaa romb na la ndax jël na ku la yées yëkkati ca kaw jël ku kawe jël ku ne sëñ fu ne rek askan wu ne jël na fa mën na faa jël sax kañ jiili ba gën a xeebu ci askan wa yëkkati ko ba mujj raw ak maasam kon nag kii def loolu maanaam dara tawu ko waaye nag ñun ci suñu bopp ñooy xool li ñuy def li wax ji daam lu ma ci marqué lool maanaam nañ xam ne sëñ Saliou la ñuy yët ndogu waa xel comme la ñuy yët ndogu loolu la ñuy wax sax waaye man ba tey baat ba ma nekkoon rek laa nekk Sëriñ Mourtala moom Sëriñ Saliou rek ñun jaral nañu adduna ak li ci biir ñu jël ko yëkkati ko teg ko ci loxoom ndax ñun sëñ Touba la ñuy dàkk ak bëggam te ñoom ñoo fii sëñ Touba moom mi ñuy dàkk ak bëggam nag ñun ñëpp nag kenn ku ne fas ne ab taalibe laa boo xam ne bu déwénee bu ko sëñ waxtu bi ko bala kaa sëñ Pape Samba wax man sama mbana ci boppam ginaar yi ca war a dem ak lañ koy sóor ci soble lépp maanaam damay ñëw jël sama 50 000 ne sëñ Daouda Mbaye man kat sama mbanaa ngi nii ba noppi te ñaari junni yi nga xamante ne moo ko participé maa ko war na yenn sama bopp yët ko léegi mooy sama gaasal mooy samay tànk suñ ko defee dana woyef ba noppi danañ ko wàcc te nag buñ ko dugal ci liggéey Xelcom bi wala ñu koy bàyyi ci beneen liggéey nañ jàpp ne ñun saa su nekk faj aajo yi sëriñ bi day gën suñuy aajo ndax sëñ bee faj suñuy aajo ba noppi ku faj say aajo nag ngay jël ci li mu fajee say aajo di ci faji aajoom war naa jàpp ne xam nga jaamu yàlla li tax mu yomb mooy bu ñuy dox di dem ci jàkka ji mu yomb ci ñun mooy dañoo xam ne yàlla moo ñu may kàttan gi ñu mën a doxee di fa dem jox ñu xel mi ñu fa mën a demee loolu moo waral ñu koy njukkale ndax moom suñu cër yi yombalal ñu ko sëñ bi Touba nag loolu la ñuy defal kon nag ñi ngi sant bu baax sëñ Abdou Khadir ci matale gi ak motali gi ba noppi di sëñ Ibrahima yi def sëñ bi tënk na ko maanaam ñoom ñooy sunum Sëriñ Saliou ñun ndax moom taxawaay boobu la ñuy xool ci ñoom bët yañ ànde woon ak sëñ Saliou ñun duñ ko xeeb dañ koy xool ci ñoom baax te nag sëñ jiiri nag macha allah ndok nga mate ko nga xam ne moom bu dee lépp lu ñuy taxawal ci kër gi na nga xam ne boo fa nekkut sëb cëre nga fa boo xam ne ab bànqaas nga xam ne boo xam ne yaa ko rotal kon nag maanaam mu metti nga wéradi boo doon sox di ñëw sax na nga jël oto wala nga def nooy def bañ puus la indi sax na nga ñëw fekke liggéey sëñ Saliou ndax da nga ci am cër asalaamaaleykum ñu ngi lay sant bu baax yaa ngi ñi nga bokkal Sëriñ Saliou ñu nekk ci dëkk bi ñëpp li ci des moom wax nga ko wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf talal leen na ñëpp talal ñaan tafa amiin amiin moom daal sant nañ bu baax te lépp itam dàkk sa mbég rek moo ko waral naan la jëwri si Ibrahima lépp itam mbokki taalibe yi mboolem ñi nga xam ne itam danoo bokk Serigne Saliou te kenn du dem bàyyi sa morom te noo xam ne Serigne Saliou moom genn garab rek la du ca waay laal rek laal na ca datu ba fas yéene ànd def benn say wax naa ko bi ñu jógee fee léegi dama Pape Samba dama ne ko mbir mi nekkatul sa mbirum bopp mbirum mboolem njabootu Serigne Saliou li nu war mooy xalaat ne Serigne bi rek la moom moo ñu war a yitteel ndax jëmm ji ñu ko defal di ko fekk di ànd ak moom liggéey bi itam Serigne bi képp la liggéeyal ba xëy gisatu ko te loolu rek la nekk ñu dagg say yoo xam ne dañ ko fas yéene yéen mukk te duñ ko yennee ko mooy topp sa ginnaaw dina liggéeyal lépp luñu yaakaar ne suñ ko defee itam dog sa mbég ci loolu rek la ñuy dox jubluwaay bi yëpp itam mooy dabu ci yow ngërëm Serigne Saliou képp la moom mooy jublu waaw loolu rek lañ ci sàkku itam te ñoom ñooñu yëpp de kenn ku nekk yàlla seeri na ne sa alal fekk ko sa coono fekk waaw amul sa jenn alal wala sa jenn jot koo xam ne dana xam liggéey Serigne Saliou bi kenn ku nekk ci soo ba léegi ñoom ñëpp muy góor ñi muy jigéen ñoom ñëpp ñu ngi maase nii ñoom ñëpp ànd ak ñun jël seen ñàkk def jël seen coono def jël seen pas-pas def te luñ ci def nag moo xam mu rëy mu bëri nu mu néew seen yéene ëpp na loolu waaye leen rek la ñuy dagaan ci suñ ñëw tey gi muy nga ñaanal ñu nga jëmi suñ Tuubaa liggéey bii dem ba nga xam ne nii day àgg ci yeneen daara yëpp dootu dekk sax daara yi nga xam ne yaa ko yilifa sa bopp ndax daara yëpp say daara la waaye pas-pas bi ñu am ak yéene ji ñu am boo nu ñaanalee ci kattanu Serigne Saliou googu nga xam ne lu tut ci dara yàlla mën nañoo dimbali ba bu ëllëgee danañ jàll ci daara yu bëree bëri bëri loolu rek la ñuy ñaan nga ñaanal ñu ko ndax suñu yéene la tey suñu bëgg-bëgg la waaw ndax luñ sonn sëñ bi ci njabootam gi taxu ñu dab bànni xam dama ko wax naa ko sëñ Ibrahima Dramé nee naa ko am na loo xam ne ñun ñu jaar ci daara ji nekk ay gone danañ ko xam su ma saan dégg oto buy rii dañuy daw taxaw ci mbedd mi di yër
ay ndogal wala doon ay ndogal doonu ko oto bu fa romb ñu fal fa la jëm si wala jëm si ki nekk ci teg tool yi nag di sonnal yàlla di liggéeyal yàlla di jàngal xuraan loo ko defaloo ne ma nga war ne Serigne Saliou moo defal Mbàkke lii ñu def lépp daal sa mbir képp lañ ci daw ñaanal ñu ci barkeb Serigne Saliou ñu am ay xéewal yun mën a jëf bu baax a baax ñun ñëpp itam tënk na suñu kàddu ci ñaanal la ngay yàgg fi tey wér xam na ne boo fi yàggee wér li nga bëgg ci Serigne Saliou Mbàkke lépp danga ko liggéeyal loolu rek mooy sunu yéen yàlla nga fi yàgg yàlla nga wér yàlla nga ngërëmal suñ Tuubaa di gën a dolli ko sa jëm waxtu wu ne ak saa su ne ñaan na fii léegi ñaan yu rëy nee na xolam sedd na ci liggéey bi noonu ñaan na ñaan yu rëy yoo xam ne nii amina nañ ko te yàlla nañ la lool te ñaani yéene waaw moom kay danaa ko loolu muy suñu yéen moom it dafa am ñu àndal mooy mbooloo mu tudd àndal jëfal Serigne Saliou ay gone ak yooyu seen pas-pas lépp Sëñ Assane Dia mi ne domaine amiin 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 صلى عليه وكفى در الله جزاء منتقى خير الجزاء في كل ساعة وساعة جزاء بهت بالله إله إلا الله سرا ولا إله إلا الله هذه القصائد قلوب جند لي بزرى مقبى وبزرى أورك الإيل هذه القصائد قلوب جند لي بشرى مقفى وبشرى أورك الإيل أنا والعروض والبيان لي سلبت ولبيان أربتني كتاب من المدور وبوفي تتقرنان إذا كتبت إذا الأرس الباغي وزب الملائكة التباغي على نبي الله سيد الله سيدنا نور رسول الله الذي عبد الله خالد الخلق الله للإله سيدنا محمد والآل وزبي في الآل والمال وجل بجاه المنتهى آياتا رعاية القرآن في الآيات وجل بدال فوق كل ماء بركة كما تري السماء وجل كتابتي ككل مرسلي يا من وابتلي أجور رسلي فيما جرى بيني وبين من كبر قبل وكنت لي بمخجل النبر يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بمجد مجد خصميا وجل بجاه المنتخبات رعاية القرآن في الآيات وجل بجاه المنتقى آيات رعاية القرآن في الآيات وجل كتابتي من اليوم فوق صلاة قبلت وسومي واقسم بقتل ما اكتوى من القلوب أنت الخبير والكبير والمريم وابدلنا بك وبالمسافين عن كل ساعة وكل مدفين وجبتني بيمير مرسدي وبرني سي وقلب أرسلي سل صلاة كل فاسد تسوق لغير سابل تديم لبسوق بلا خروج مع السلام فائقا ليجول أبدا بلا إقرار على الذي ساتني تويدا لك وبرسولك الويدا سيدنا محمد والآل وزبي في الآل والآل يا جائل الخطية فوق السني
وذن خير يا أذيم المني وابتلي سلام آفاق المراد بلا